bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. roy fi maam jàmmeeti waykat bu mag ba woon kada tagg baayum saaliw maami basmile ma jóg roy ci maam jàmmeeti waykat bu mag ba woon kada tagg baayum saaliw maami basmile su may tagg sëriñ saaliw mbégam gaa yi xarnu bee ci barkeb sëriñ Muusa Kasaab maam jalaay dale gannaaw bismillaahi barki Seex Bamba xaayidi ilaa najhi seyqi suyooqi mu amali xelaw looti leen mbooloo mi dëkk looti cant gi ma tagg fi sëriñ saaliw mbégam gaayu baaxile xarit baax du weesug baax bu Seex Bamba del si woon yonente bi teewaat fii du tax man ma jóg file sëriñ saaliw ooy Seex Bamba tey jii ci xarnu bee te Seex Bamba moo yónneen dëggaleen ko waajile xarit yàlla ak yónneen te beek Bamba benn lañ dañoo bokk luñ bañ bokk luñ bëgg waajile sëriñ saali wooy seen ndaw ci bii xarnu doy na ma bu may dellu gannaaw mu ko yal nan ma dimbali sangub sang yaa ngi sangub sang yaa ngi sangub sang yaa ngi kuy géwél way ko war na la sëriñ saali wooy Seex Bamba tey jii ci suuf si le amidine li wajhikal karimi hasidine kunu li rabbina zi amidine li wajhikal karimi hasidine naful ibadatin mal khalase أغيبي نيل مارجو وأغواو يا زيدا في المالي خالص رواو ويا ميب الفؤاد ندر مزواو إني أتيتم لوجه الله سائركم أغيبي نيل مارجو وأغواو. السلام عليكم. ñoo ngi sama mbokk taalibe yi fi teew ñëpp ak ñi nga xam ne amoon nañ yéene teew ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo ngi ci yoon wi di ñëw ñoo ngi nii ñëpp bàyyiwuñ kenn di fas yéene wax ay kàddu rek ci turu suñu waajur bu baax wa Cheikh Ahmadul Bachir moom sëñ Modou Xabban ende bi suñu waajur di ma amaan mbégte ak bànneex ak cant xol ak loo xam ne mënuñ koo wax suñu xol dafa fees ginnaaw ba nga xam ne suñ Cheikh mu suñ Saaliw di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba nga xam ne boole nañ ci liggéeyu ngóobu Xelkom mi ñu bokk ci jëwriñ yi ndax yàgg na yàggut waaye luñ ci def lu nekk rek xeeb nañ ko lool te it saa su ne ab soññee la ndax dañuy jàpp ne saa su ne defaguñ dara bañ ko dalee bañ suñ bi dalee jox ndigal ba léegi dañuy jàpp ne ñun defaguñ dara ndax bañ ko suñ Seex njëkkee jox ndigal ñi ñëw booleñ ci liggéey bi ñi ñëw liggéeyal sëriñ bi te loolu lépp su amee suñu waajur bu baax bi donc moo ko waral loolu lépp nag
ñu amaat ci ndigal suñ kilifa di sama mag waajur suñu Ibrahima Mbacke xalifa suñ Modou Xabban bi ma ko waxee mu daan ne loolu de moom xéewal la tawfeex la it te it lu yàgg la ndax sëñ Saliou ñun ñi la ko daan sas kon bu nee ba sas la ko loolu ab soññee la daan may wax jox ma si ndigal daan na ci góorgóorlu boo ci góorgóorlu da nga am ndam waaw ginnaaw sëñ Ibra ñu ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ba mu ñu ci joxee ndigal rawatina suñu waajur bu baax bi nga xam ne at mu nekk bu suñ Cheikh Saliou yónnee ay ndawam ñu ñëw jox ñu ndigal ñu sant ya weesu liggéey ya weesu ak liggéey bi ñu dëgmalaat nii mooy xam ne Xelcom ci lañ nekk tey la àjjuma àllarba lañ ñëwoon tombeeg le 20 octobre moom lañ ñëwoon talaata sax fekk na tàmbali nañ defar kii bi di yeesalaat barab beeg yooyu waaye àllarba lañ jóge Touba ñëw defar ci dal bi ba alxames ci démb ba tey ci àjjuma ñu ngi ci liggéey bi mbooloo maa ngi ñëw ñu ngi jóge fu ne ci région yi jóge Touba ñu waa soow yi ñi ngi ñëw bu soobee yàlla incha allah ñëpp ñu ngi ci yoon yi ñëw am nañu ci jot a ñëw waaye ñi ngi ci daal ñu ngi ci liggéey bi te liggéey bi mi ngi sori lool ndax boo xoolee ngóob mi li ci des bëreetut waaw xam naa bu àggu tey bu xëyee ab àggale lay doon ñu mu daal di des dajale ko mbooloo mi wax dëgg yàlla wuyu si nañ ndigalu sëñ bi wooteb sëñ bi wuyu si nañ ko macha allah ñu ngi ci waar yi ba tey wàccaguñ waaw dal bi nag ginnaaw biñ ci amee ndigalu suñ si suñu waajur joxaañ ci ndigal maa ngi mbooloo képp ku fi teew rek man li ma jàpp man dañ fee dajee di liggéeyal sëñ Tuubaa waaw dañ fee dajee di liggéeyal sëñ Tuubaa ndax sëñ bi rek moo am ak fay waaw di wax ne sant nañ baax mbooloo mi fi teew yëpp ndax sëñ Tuubaa rek am ak fay te Xelcom moom dafa nekk barab boo xam ne ku fi ñëw rek loo fi fas rek suñ borom dana la ko defal incha allah ndax dafa nekk suuf su barkeel soo xam ne sëñ Saliou lu xéewal yi ne dafay dajee ndax sëñ Saliou dana wax naan ki ma jaaxal mooy ki mu sa ñëw Xelcom waaye ku fi xas ba ñëw jaaxalatoo kon nag ñoo ngi ci liggéey bi di soññaat mbooloo mi ñu gën cee nekk bu baax xam ne àllarba ba léegi ñu ngi fi ñu gën a góorgóorluwaat baax takkaat laxasaay defee ko ni ko sëñ bëggee waaw te ñu am li sëñ bëgg si ñun yàlla na ko sëñ bi am liñ bëgg si sëñ bi yàlla na ko sëñ bi am waaw di soñ suñ bopp di soññaan ñëpp ñu nekk ci waaw bu soobee yàlla incha allah ñuy yamale foofu suñuy kàddu di sant sëñ Mourtada Mbacke moom sëñ Mahmadan ak kilifa yi bëree bëri yoo xam ne teew nañ fi ñoo xam ne man sama xol dafa fees ba mënumaa lim waaye Mbacke ngeen ñaanal ñu bu baax ngeen ñaanal ñu bu baax te ngeen xam ne ñun ñëpp dañ fay dajee di liggéeyal suñ maam rek waaw ndax lii ab soññee la bu rëy ci ñun kon bu ngeen bàyyee seen yitte yëpp ñëw ànd ko ak ñun sant rek te xam ne sëñ bi rek amuk fay yàlla na sëñ bi fayal boppam waaw jërë ngeen jëf. bu nee ni la faj leen gaaw te mooy maami doo fiile lu ngeen wuta yaa Seex Bamba man moo du xaw ma ko li ma gis ci yow laa boole ak liñ ma nettali te seet naa ko seetal ko lu ñu wute xaw ma ko nangul Mbàkke yaay waajooja ñun ñoo ngi roy ñale ngiram Seexu Bamba ma fi xalloon ngaaw di wey ku leen topp tey roy ñooña yow dang ko yeggale Sëriñ Bamba lam daa digle ngay digle yow ba tey lu dul loola jaajëf Mbàkke yal na nu dimbali liggéey jaamu yàlla ak jàng te julli waxtu yi di weeru koor ngay digle yal na nu dimbali
jébbal la waajile ndegam topp ab yonent mooy topp yàlla kon maye man ci yow mi far te jàppe la mursali. salaamaaleykum maa ngi tudd Soxna Ndey Mbuub doon yaay daara ca Touba Mbacke Touba Daaru Minam waa sant Serigne Saliou rek ndax ñun lépp luñ mën a am liggéeyub Serigne Saliou ñu ko gënal ñu fas yéenee liggéey nag wax dëgg yàlla sant Serigne Saliou dara manqué wul ci waañ wi soxna yaa ngi nii ndugg meeg yëpp macha allah Serigne Saliou nag indi ñu fi nag Serigne Saliou mii nag waa Dendé ñuy sant yàlla bu baax di sant Serigne Saliou muy fi nekk ndax wax dëgg yàlla manqué wuñ dara ba ñëw ba tey manqué wuñ dara liggéeyub Serigne Touba nag amul tànki ginnaaw tànki kanam rek laan sant Serigne Saliou rek ndax murid moom ku ne liñ leen bàkkee ku ne dégg na ko murid dof la buñ xasee ba soobu ci mbir mi ñun liggéeyal Serigne Touba rek lañ xam ci la ñuy nekk ba ñuy ñibbi duñ tal dara duñ gis dara mooy loolu rek liggéeyu Serigne Touba daal amul tànk ginnaaw tànki kanam rek la am ñun daal ñu ngi ci di ci sant yàlla bu baax nag di ñaan yàlla fekke ko ay at yu baree bari ndax année bu nekk dañ ciy gën a yëg suñu bopp rek année bu nekk dañ ciy gën a yëg suñu bopp rek ca kaw ca kanam daal. esa yéene sellal naa ko jébbal la waajile su fekkee amoon na cër ca maam Adama ak Awa jëlal cër ba man def naa ko hadiya faqbali tabaraka fiikum Mbàkke ñun sant moonu war sunuy maam ba ñuy tol nii amuñ woon lu mel ni le ku doon war ci biir réew mi di wut daara kem sa joj du gis mukk yaa baax mooy yoreb donga waajile yow lañ ma see gis kuy tabax daara Mbàkke yow ni ngay def sa dongab daara jaaxal na seexile ndaxam lañ xamoon cib donga yow waa ni doorañ te yow mbii sa njël daa sax ci say daara waajile dangay togg añ ngoon jot nga toggal ñu reer yu doy te dox ñuy kafeek warga ki suukar ñu tàngali. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu bu baax di leen siyaara si turu Serigne Saliou Mbacke mu Serigne Bass Xabaan di mi ngi sant taalibe yëpp ndax woote na li mu jotee ndigal di Serigne Cheikh Mbacke Saliou Serignam mu wàcce si Serigne Bass muy waajuróom mu jàppale ko si lool moo tax ndigal li nooy waaye mi ngi seedal taalibe yëpp ne mi ngi sant bu baax a baax ndax ñëpp wuy si la woote na ñëpp wuy si ko mbokk mi mu bokkal Axlu Mbacke sëñ Mahamadan na ngi nii moom sëñ Fallou suñu baaxee ak Baye Talla Mbacke ak mboole dem ba léegi nit ñaa ngi ñëw àllarba la fi ñëwoon ba léegi si mi daal mi ngi seetlu mi ngi sant bu baax a baax a baax sant nañ ñëpp sant na waa Ndakaaru ndax gis na nit ñi taxawee taalibe yi ñëpp taxaw nañ ci baax a baax jàpp nañ ci liggéey bi wér ab sëriñ moom li ko gënal mooy heure bu gesoo gis taalibe yi te sëñ Saliou day ko neex àndal koo xam ne du xewal nit bisam lu nit xewal mi ngi si nit ku jàmbaare la ko amul taalibe la ku ko gis da ngay jàpp ne si dongeel bokk te kenn gënu nga bokk si yoon wi kilifa gu am yar la gu nangoo liggéey la gu nangoo jaamu yàlla la fépp fu mu dem liggéey ak jaamu yàlla si la nekk nee na mi ngi soññaat taalibe yi baax a baax ngeen gën a góorgóorlu si liggéey ak jaamu yàlla te góorgóorlu si ndigal sëriñ bi te xam ne sëriñ Tuubaa ko am fay la pàkk bi di xel ko ne lépp lu fi nit fas amoo ko da nga xam ne si yow la sëriñ bi daal nee na mi ngi sant ñëpp bàyyiwut kenn mi ngi sant bu baax a baax nag waajuram bu tedd bu baax ndax moo tax ndigal li nooy mi ngi sant magam yeeg ñëpp ñi nga xam daal teew nañ fi ak ñi bëggoon teew te suñu borom dogalu ko ñu sant nañ ñëpp jërëjëf
asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu mbokki taalibe yëpp di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di ci teg Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ak njabootu Serigne Saliou yëpp ñëwoon fii nag tey ci Xelkom fekk si fi suñu mbokk ñoo bokk baay muy Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Bassirou moom Serigne Modou Xaban ñu ñëwoon nag doon barkelu ci liggéey bi ñëwoon fii ci moom ak Serigne Saliou moom Serigne Alaaji Baara ci ñaar dal yooyu daal ci fi lañ nekkoon fekk fi nag lu kawe suñ jot lool sedd suñ xol lool ci taxawaay yi ak ci pëstéef yi ak it ci nungu gi liggéey suñ Tuubaa di ñaan suñ borom dolli ñu kàttan dolli ñu ndimbal dolli ñu man ba ñu gën a mën a liggéey suñ Tuubaa ma àndoon ak Serigne Maam Cheikh Mbacké ak Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Modou Xaban moom Serigne Fallou ñu àndoon ñëw fii tey seet si woon suñu mbokk Serigne Saliou moom Serigne Bass moom Serigne Modou Xaban di am mbégte lool ci liggéey bi moom da namm gi moom dañ ko namm ba yegg ci lool ndax man mii de damaa xëy ñëw bi ma ñëwee mel ni liggéey damaa fekk muy bëgg a yiwen waaye su ma ko xamee woon noonu day barki démb lay ñëw waaye damaa nekkoon di wut oto bu mag bu mën a ñëw ndaa xaw woon oto yi ndaw yi mën nañu fay ñëw bi ma koy xam ma ñëw waaye fekk naa liggéey bi jeex kon nag mbooloo mi moom waxtu wu ne ñu ngi nam ma liggéeyal Serigne Touba tey nag amuñ lenn nag lu des lu du liggéey Serigne Touba tey ci la ñuy gis suñ bopp ci la ñuy fàttaliku waa suñ digganteeg suñ jàmbaar ji Serigne Saliou Mbacké kenn ku ci nekk xam nga ni tey Serigne Saliou jugu fi kenn ku itam xam nga ni Serigne Cheikh mii fi nekk itam nekkal fi Serigne Saliou itam la Serigne Saliou taxawoon rek foofa la taxaw moo tax nag mbokki taalibe yi xam nañ seen njëriñ ak seen ndimbal ci liggéey Serigne Touba képp lañ ko mën a amee seenu ñàkk ñëw tuuru fii képp mënuñoo am lu ëpp loolu moo tax dañ koy namm di ko yàkkamti di ko bëgg waxtu wu ne buñ sañoon day bis bu set ci lii la ñuy xëy ci la ñuy yendu moo tax buñ ko wootee loo ko yéex a ñëw rek di nga fekk lépp mat liggéey Serigne Touba moom mooy am saga gaal rek mu baax moo am def ca loo am denc ca soo ubbee daal loo ca fekk na nga xam ne yaa ko ca def moom nag dafa neex a liggéeyal ndax day jël coono ba bàyyee la ndam la te Serigne Touba moom boo ko defalee benn mu defal lu fukk ba ñaar fukk kon nag ma leen soñu mbokki taalibe yi di leen xamal ni yoon wi moom la ma sëñ Baara waxoon rek yoonu jëf la du yoonu wax jëf nag ci la ñuy rawee kon nag képp koo xamante nii daal ba ngaa raw la weesu woon tey dara weesuwul nag ndax Serigne Touba ma fa newoon rek moo fi nekk ba tey jii maa hindakum yanfadu maa hindallaahi xayra baax lu baax moom du dañ mukk di fi des maanaam kenn ku ne sa positif rek ak na nga jàppe sëñ bi rek ak na nga sa positif fa mu toll rek foofa la sa njëriñ ji toll waaye sëñ bi moom mosu fee jóg te du fi jóg di sant nag sëñ Saliou Mbacké mii moom sëñ Bass moom sëñ Modou Xaban ku xool ci moom tey ñëw ñu ne la kii Mbàkkeel sant di sëtu sëñ Modou Xaban da nga naan déedéet te dara wala ko nag lu du positif ak itam xam-xam àndaloon muy sëñ Saliou ak lam ko manal moo tax tey jii mu futteeku yam ak ñëpp yam ak donga yi Sëñ Tuubaa nag moom jëf rek moo ciy maye ak taalibe ak nungu ak liggéey yàlla na yàlla may kattan ak wér ak sutura suñ man fu Sëñ Tuubaa wootee rek ñu mën a ñëw liggéeyal ko xam ni lépp suñ njëriñ dong la lépp suñ njëriñ la rek wasalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi itam di waa télévision bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm seen taxawaay ndax lii itam baax na ngeen mën di ko wane ba ñu mënta ñëw itam di xewlu xew fii te xam ni itam murid yi dañoo war a takkuwaat te jaajuwaat te xam ni Sëñ Tuubaa moom amuñ lu dul moom te duñ ko jënde dara lu waay mën a waxit ñu ngi ci sëñ bi lu waay mën a waxit da ngay wax a wax ba sonn tubaab bi ëppoon ni pexe ëpp ay moyens ñëw na fi ba dem def na lu ne te mbir waaw léegi rek bi may ñëw ci yoon bi laa koy wax man leen liggéey bi dafa am mbir mu ci am Baba Mbaye sama jaam bee ca marché Ocass su woote woon tey liggéeyal Sëñ Tuubaa sax nii lay mel waxuma laa bëgg Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké wootee maanaam murid yi kenn ku ci nekk li nga dégg dafa laa naqari ba tax nga bëggoon Sëñ Tuubaa ni ko man maa ngi nii fa ma nekkoon fa laa nekk te du ma fa jóg damaa jaajuwaat sax gën a ñëw nga xam ne léegi laa koy wax ni ba ko Baba Mbaye woote woon sax nit ñi wuy si ko ngir bëgg woon Sëñ Tuubaa ni ko ñoo ngi nii waxuma laa ba ko Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké wootee nga xamante ni lépp lu mu am ci liggéey bi ci lislaam la koy delloo képp ku gis li mu defar ci lislaam nga jaar Mbuur jaar Jannatul Mahwa jaar Mbacké fee ñu doon fa bele xam ni kii te musul takki rajo di laaj musul def benn annonce kon loo def sa bopp nga ko defal Sëñ Tuubaa moom lu ci waay def sa bopp nga ko defal Sëñ Tuubaa lu ci waay def sa bopp nga ko defal ku mën a wax itam da ngay wax a wax ba xar rek tubaab yi leen ëppoon ni pexe booba la murid yi gën a néew booba la xam-xam gën a néew booba la moyen gën a ñàkk booba la alal gën a ñàkk te mënuñ ci woon dara ñëw nañ ba dem bàyyi fi suñ biiram di dox te sëñ ba la mag ñoo xoon Sëñ Tuubaa eggaguñ ko la ko Seex Samba Jaara Mbay daan wax waxuñu ko Sëñ Tuubaa te boobu Sëñ Tuubaa ngi fi la ko sëñ Musaa Ka daan wax la ko sëñ Mor Kayre daan wax ñun waxaguñ ko Sëñ Tuubaa kon defaguñ dara
nañ lépp lu ñu dara ñu ànd ak Sëñ Tuubaa ñu boole ñu dal waaw fii lañ nekk te duñ fi jóg ku mën a wax nag waxal ba xar wala xasim Sëñ Tuubaa ku gën a wax it mbiram day gën di jóg rek liggéey bii li ko gën a publicité màggal gii weesu Sëñ Tuubaa murid yi def lañ war a def lu man million kër nekk Tuubaa kenn ku ne génne 5 millions def ci yow télévision yi keroog weeru safar teroo lañ jóg di def ay direct di ñàkk ay millions benn nit bi yor téléphone am yor seenub YouTube képp ne film ay nit wane ko ñu naan màggal gi li màggal gi laa waaye kenn ku ne xam nga ni bañ giñ bañ Sëñ Tuubaa moo yëkkati Sëñ Tuubaa moo koy yëkkati taw turut laal suuf waaw kon nag nañ gën a bañ nañ gën a wax rek ñun ñuy jëf rek waaw te wax moom du mos a wecc mukk jëf kon daal góorgóorlu leen gën a takkuwaat suñ doo sax jëru leen wax ndax moom ngeen def waaw tey bi avant 9 heures fekk na liggéey bi jeex loolu lañ man tey jii bu jëmoon weer itam noonu lay mel waaw kon daal ñu ngi gën a doole dénk suñ bopp Sëñ Tuubaa mu gën ñoo nungul Sëñ Tuubaa luñ ci fekk nag baax na yàlla nañ Sëñ Tuubaa nungul suñu taalibe te sàmmal ñu ko te làqal ñu ko fu yëg yàqut te bu ñu am yàlla suñ xol bu ñu am deng Sëñ Tuubaa te du am sax yàlla fa yoon ñu aaj yëpp saahiran baatinan sëñ Cheikh Mbacke sëñ Saliou yàlla na fi yàgg ku teew fii ci Xelkom yàlla na yàlla fa say aajo kenn ku ci nekk la nga bëgg yaa ko xam yàlla na ko yàlla defal maa ngi ñaan ci daraje xasayid sëñ Saliou gii kenn ku nekk yàlla fa sa aajo ya rahmanu ya rahim rabbi bima yasrahu bi jaahi am li rabbin karimin la sharika lahu wa sadda yàlla yawman nooran shatihan malaha muhammadun salawatullahi fi atwa ila illasi haman mawahibu jumlatil khalqi ma yaxtaaru man bar najaytuhu ajal tagrima hadin wa kulli min أمة المصطفى عن كل مفسدة وتقى من خلق يا من جدهم بدا يا مالك الملك يا من جل أنت ودي ارحم جميع الورى ارحم جميع الورى يا هادي مالك الملك يا من جل أنت ودي ارحم جميع الورى يا هادي الرضا ما هو ما أخذناه خلو من درب بجاه أفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون اللهم يا شكر يا رب صل وسلم وبارك على سيدنا شكر لرب كريم كان سكارا وارتجي منه في الدار أبكارا كتبت شكرا له ما خرجت به كوني شهيدا وسكارا وجهت وجه رجوت أن يهاتبه في البحر مغتربا ولم فجهتني ربي الآلة يبري أن أهودني كل من بار أخر النبي زل سبحان ربك رب العزة بركة شيخ سالم جاي أفضل من لله غير لجاب عمدي لرب قريب من لا شريك له وعسادري اليوم نورا ساتي عن ملا محمد صلوات الله في أبد عليه في اسمه كل بكلام عدو إله الذي أمان موائبه لجملة الخلق ما يعدار من برا ناجيت جل ومن وكرمني تكريم هاد وقل لملغت بريا رحمن وابلي جميع الخلق رحمة من يغني عني شر من قرآن خراب عتمة المصطفى عن كل مسجد على درهمي الغاية من جود بدا يا مالك الملك يا من جلال خوادر إرام جميع الورى يا هاديا رداب يا مالك الملك يا من جلال خوادر إرهام جميع الورى يا عاديا رداب ما خناها والقلب من درر بجاي أفضل من لله خير لجاب
salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokk taalibe yi yéen mbokk jullit yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. nee na yéen mbokki taalibe yi mbokki jullit yi kenn ku ci dem ngi lay nuyu bu baax a baax ci sa tur ak sa sant. góor ak jigéen mag ak ndaw. nee na góor ak jigéen mag ak ndaw. bàyyiwuñ kenn. nee na bàyyiwuñu kenn. di siyaar Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalifa général des mourides di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. nee na di siyaar Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalif général des mourides di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. di ko ñaanal Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou mu yàgg fi loolu te wér. nee na di ko ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Serigne Cheikh Saliou mu yàgg fi lool te wér. di ko ñaanal suñu waajur Cheikh Mouhamadul Bachir mu sëñ Modou Xabban di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. nee na di ko ñaanal waajuram bu baax Serigne Bassirou Mbacké moom sëñ Modou Xabban Mbacké borom dende di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. di wax ne dellusiwaat nañ xel koom. nee na di wax ne dellusiwaat nañ xel koom. jëfe ndigal li nga xam ne moom lañu sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou joxoon. nee na dellusiwaat fii nii ci xel koom gi mooy ndigal li nga xam ne Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké joxe ñu dellusiwaat fii ci tool yi. mu joxoon ñu liggéey nguumu xel koom boole woon ñu ci jëwriñ yi. nee na mu jox ko ci liggéey xel koom bi boole ko ci jëwriñ yi. maag mbokk taalibe yi ma ko àndal ñëpp ak samay kilifa yi ma ko àndaloon ñëpp. nee na mu ànd ci ak ay kilifaam yëpp ak mbokki taalibe yi ko sëriñ booleel ak mbooleem ay dëkkandoom ak ay xaritam ak ay wóllëreem. ginnaaw loolu ndigal li biñ ci jotee ginnaaw loolu sëñ bi biñ ñu joxee ndigal. nee na ginnaaw loolu sëriñ bi ñu joxee ndigal. baloon fi ay doomam Serigne Saliou Mbacké doomam. nee na mu yor Serigne Saliou Mbacké doomam. ak sëñ Moustapha Diakhaté. ak sëñ Moustapha Diakhaté. ak sëñ Sohaybou Fall mu sëñ Mourou Aminta. ak sëñ Sohaybou Fall moom sëñ Mourou Aminta Fall. ndax ndigal loolu xaas da cee am. nee na ndax ndigal loolu xaas moo ci nekk. ndax keroog dañoo ñëw fekk fa sama waajur ca kër ga. ndax nee na ko dañoo ñëw fekk waajuram bi ci kër gi. ma ne ko sëñ bi de moo fi yónnee woon sëñ Cheikh. mu ne ko sëñ Cheikh Mbacké de moo fi yónnee. génn daal di nuyoo ak ñoom. nee na mu génn daal di nuyoo ak ñoom. sëñ Sohaybou Fall daal di wax ne sëñ bi de moo ñu yónni woon sëñ Saliou nii léppam di féeteem di léppam. nee na sëñ Cheikh Fall wax sëriñ Bassirou Mbacké waajuram ne ko sëñ Cheikh Mbacké moo ñu jox ndigal yónni ngi ci moom mu yónni ngi ci doomam di féeteem di léppam. sëñ Saliou Mbacké mii di sa doom. nee na sëriñ Saliou Mbacké mii di sa doom. ci liggéey ngóobum xel koom gi. nee na ci liggéey ngóobu xel koom gi. di sant ci daaw ya ak yi nga xam ne moom lañ dën malaat. nee na di sant yi nga xam ne ni moo fi jàll yi di ci ay at ci ginnaaw ak yi ñu dën malaat. di ko ñaanal di ko ñaanal bu baax tey di ko soññ ak di sant mbooloo mi mu ko daan àndal ñëpp noonu la ko suñu soñ bu waxee woon. nee na sëriñ Sohaybou noonu la ko wax nee na di ñaan bu baax di sant bu baax a baax mboolem mbokk yi xam ne ñoo fi ñëw ñëpp ci liggéey bi di santaat baax du soññewaat nag ñu gën a féddaliwaat suñu laxsaay baax. sëñ Bassirou daan ñuy joxaat ndigal daan ñuy joxaat ndigal daan ne na ngeen ko waaj daan ne ma na nga ko waajal bu baax da nga def ci passion da nga def ci yitte loo ci daan def na nga ko gën a yokk. nee na waajur wi sëriñ Bassirou Mbacké na ko nañ ci def yitte nañ ci def passion na nga ci def njàmbate bu baax lépp loo ci daan def na nga ko yokk bu baax a baax a baax. di ko waajal ci fànn yëpp nañ ko daan waajalee. nee na ñu koy waajal ci fànn yëpp ci lépp loo xam ne nii lu passeefu la rek mu teg ci tànkam yi ànd koog ñëpp. waa Touba yi nga xam ne ñoom laa ko daan ànd dëkk marché Ocass ak fépp ci Touba rek quartier yi ci Touba yëpp rek rawatina waa marché Ocass. nee na quartier yi nga xam ne nii ñoo nekk Touba googu mu dëkk la tàmbalee ko ci Touba mosquée 28 marché Ocass ñu nekk marché téere yeeg ñëpp ànd na ci ñoom ci liggéey bi di leen sant baax di leen gërëm. ñuy daayira bi nga xam ne ñooy jógee Dakar di waa Thiaroye Samsam 2. nee na di nuyu waa daayira bi nga xam ne ñoo jógee Thiaroye di waa Samsam 2. ci njiital sëñ Moussa Kébé mi ak sëñ Aliou Seye ak sëñ Idda. ci njiitalu sëñ Moussa Kébé ak sëñ Aliou Seye ak sëñ Idda. ak mbokk taalibe yi nga xam ne buñ limee dañuy juum. nee na ak yeneen mbokk taalibe yi nga xam ne buñ limee dañuy juum. bàyyiwuñ kenn. nee na bàyyiwuñ kenn. ak ñi nga xam ne dañoo jugee ñëw ba Xelkom. ak ñi nga xam ne ñoo jaayante bàyyi seen yitte yëpp ñëw ba Xelkom te yàlla ak tax ak jëmmi sëriñ bi. am na ñoo xam dañoo ñëw ba yam ci dal bi daal di fi dal. am na ñoo xam ne dañoo ñëw ba yam ci dal bi rek daal di fi dal ngir bëgg liggéey sëñ bi rek. ndax ñi ci bari bu ma limee damay jóg waaye danaa ci am ñu ma ci lim ñoo xam ne mënut a ñàkk ndax loolu boo xoolee day mel ne xaas la ñoom suñu Saliou moo boole ñoom.
nee na am na loo xam ne mënut a ñàkk faa mu lim ay tur mënut a lim ñëpp waaye nee na am ñoo xam ne faa mu wax seen tur ndax xaas la goo xam ne Sëñ Saliou ko booleeg ñoom muy ñoo xam ne ay soppeem lañ ay taalibeem lañ ay dongo lañ. nee na bu ñu tuddee maam Cheikh Diouf mi nga xam ne moo jógee barki démb Dakar. daal di ñëw ne dafa am daayira boo xam ne dañ koo sos sopp Sëñ Saliou. nee na maam Cheikh Diouf mi nga xam ne dafa jógee Dakar ñëw ne daayira boo xam ne dañ koo sos tuddee ko daayira sopp Sëñ Saliou. dem mu indi fi ay xéwal. nee na dem mu indi fi ay xéwal yu bari. bi mu ñëwee. romb dal yu bari. nee na mu bàyyi dal yu bari. bi mu ñëwee daal di naroon a jël xéwal yooyu noonu ko séddale bi mu ñëwee daal naan ko laajte mu ne Sëñ Saliou Mbacke moo fi nekk. nee na bi mu ñëwee dafa doon jël xéwal ba ko séddale rek mbooloo mi ñu laaj ko ne ko mu laaj ku nekk ci dal bi ban kilifa ñu ne ko Sëriñ Saliou Mbacke mu ne xaaral kon mu daal di dal fii ci dal bi. mu daal di ñëw yandoo ñoom indi xéwal yëpp def ko ñu jëm Sëñ Saliou. nee na mu bàyyi fi xéwal gépp lépp nee na waa Dakar it ñoom it ci njiital sëñ Moussa Kébé sëñ Aliou Diouf mi nee na tudd na leen léegi nee na bu ñu tuddee ñoo ngi rek njiit yi yóbbaale na ñëpp ñoom it seen taxawaay mi ngi taxaw ci at mu ne rafet na lool nee na jël seen oto indi seen i xéewal teg seen i place bàyyi seen lal yi nooyee ca kër ga ñëw fi fa seen i liggéey Serigne Touba. way mu bu saaboog dàll lii lépp ngay joxe di wuteere jox nu teg ca kuy xëy di jàngale da ngay jànguloo Qur'aanu te digle wattu ko di santaane jàngam bind ngir bind kaamili xasaayid yi dang ceemoon lu diiwaana bis bu set ñu koy jooru ngay digle ñu jàngale tabaraka fiikum Mbàkke rabbul bariyati te guddal safan wi may la ak wer nga yeggale tabaraka fiikum Mbàkke rabbul bariyati te guddal safan wi may la ak wer nga yeggale seena ci Seex Bàmbaak njabootam gi neel amiin te nangul ma saa way wii li wàcci ka faqbali wala naa di ko jàngal arudaak bayaana tey faman leena way diiwaan yaaram di jàngale hamdal li rabbil arsi ak cant war na ma sellal ko ndax lii ñu ma dolli dimbali bi may ñëw fi yow dey Mbàkke aqaala qawma ko te maa ngi di way suguran jasilan mu jàmmali mayem fii te ñëw nag dénk képp ku di murit te nekk ci daaray sakkurit waa te bëgg raw xarit dëgg maa ngi lay dénk déglul te jéema jëf ndegam yow dangay sàkku yi ngërëm kaay nu ànd daw nanuy boole wax ak jëf nde wax rekk kana doyul nanuy jéema sellal jëfi nañ xeeb te bañ di naw xarit rekk bul rëy rëylu bul geestu bul di bañ na ngay moytu njistal faw waaxu te bul taxaw xarit rekk bul rëy rëylu bul geestu bul di bañ na ngay moytu njistal faw waaxul te bul taxaw na ngay jàngi alxuraanu te julli waxtu yi na ngay jàpp looy tiim rek te jàppoo gëlee mu raw xasaay di farlul jàng de yëkkatee karim na ngay fonk saw njàngin na ngay roy ci wax ca kaw sa jawrin ji nag farlul ci topp ko lum la wax sëriñ bee ko wax lii xam ko lum digle nang caaw ku fi waaju baax fonkal te say nawle ngay teral na ngay moytu jëw bul jëw te bul déglu mukki jëw te bul yàq bul seetaat
fu ñu yàqee deel defar na ngay noppi mbaa ngay wax lu baax bul di wax lu sew na ngay feexalit sab xol te bul yéene nit lu bon rafet njortu moom it baax na lii nay sa jikko yow yërëm ndaw ñi war maal mag di laa biire say moroom di leen yéene li nga yéene sa bopp kon nga raw na ngay moytu tooñ bul tooñ te bul fayu mukki tooñ ku tooñ nga la yow jéggal ko kon yàlla fay la yow. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati.